jéggalu ci kàddu yi ndax ñun gën a matal du ma ni nit ndax boo nee nit da ngay yéenaale man sama bopp la kon ñu ngi jéggalu bu baax yéene yi mooy wax lu baax yéene yi mooy wax lu rafet yéene yi mooy wax loo xam ni ci taal ba ngay teg bu ci amul ni suñ coobare waaye yéen suñ biti ñu ngi nuyuwaat ñëpp di ko tàmbalee ci ni ñu ko baaxoo def chef de village ak fu mu mën a ne imam Baye Dab Diop ak ayuma yëpp ñu leen nuyu leen sant leen gërëm li ñu war a tàmbalee sax mooy nuyu sëñ Mountakha xalif général des mourides sant ko gërëm ko ci bis bi mun a amal ñaanal ko suñu borom def kéemaan ci moom yokk ay fanam lool te mu ànd ak wér di nuyu sëñ Daam Bousso nii nga xam ni moom leen jàpp ni mooy kilifa jotaay bi te moo ko doon mën nañu wax ni sëñ Taxa teew na ci jotaay bi mën nañu wax ni sëñ Tuubaa teew na ci jotaay bi waaw ndax bu fi ñoo ñëpp newul woon sax xasida yii mën naa wut ci loolu te sëñ bi amaana looloo tax mu def sëñ bi moom kenn mënu koo xam waaye amaana looloo tax mu def kon ñu ngi sant bu baax fi ñuy tàmbalee nag mooy lii ñu wax ci xasida yi moom borom xam-xam yeeg borom xel yu rafet yeeg ñuy jàng yoo xam ne ci ba noppi sëñ daal bii sax xam naa ne moom ci ko xam-xam kon loolu duñ ci puus lenn rek lañ ciy wax mooy nit day am seet boo amul xam-xam ci mbir seetlu ku ne am ku ñu joxam xel ku ne mën nañ nga seetlu bisu xasida bii sëñ Muntaxa amal bu ngeen ko seetloo ne nu ko defe ak sell gi Sëriñ Tuubaa dañ ko war a liggéey waaye liggéey ko li muy war mu liggéey loola la moo gën a war bu leen liggéey loo ba noppi nam la ko sante nga defe ko nag looloo gën a warati te daa mel ni sëñ bi ni mu ko sante jéem nañ ci loolu man ku ne xam na ni fii góor ak jigéen jaxasoo wuñ fi ku ne xam na ni fii am na dal am na teew ku ne xam na ni fii amul sopp waaye léegi bisu xasida moom ndax gënte jàpp ni yenn bis yi ma ne bisu xasida ndax gënte jàpp ni yenn bis yi te lii sëñ bi nu ko sante ko nii sante nu ko nii te ndigal kat li ma ci xam mooy ñu def loola nga def ñu bàyyi loola nga bàyyi wala sa kilifa def nga xool la muy def nga def waaw te bisu xasida tey ñun ñëpp am lu xasida lañu bokk ñun ñëpp suñu taxaa boole nañ ci awlu xasida te awlu xasida kat bari nañu ko doon xemmel man de xemmel naa ko xam naa ne sax yàgg naa cee bokk ndax lu néew dinaa jàng xasida kon man ci laa bokk waaye sëñ Muntaxa dañu cee jëmbal ci defin bii mu def te sëñ Muntaxa dégg naa ko ne muy wax sëñ Amsa naan ko nang nu fasaale ci xasida yi loolu ku ne dégg sëñ Muntaxa ak dayoo ku muy wax ne nang nu xasaale kon fu mu tëj xasida ñun xamuñu ko dégg naa mu naan xasida yi rek dégguma xasida yi ak de boo ne ak danga cee teg leneen moom dañuy xasida yi rek kon loolu yaakaar naa ne lu ma tax yaas kon ñu ngi sant bu baax bi ñu joxalee ndigal li fi mu ne fekk war nañ cee santaat bi ñuy woote di waxtaan ci kër Sëñ Tuubaa yi di waxtaan suñu taalibe ca jataay ba la ndigal li wàcc ni nanu doon wootee Tuubaa woyofal nañ ko yaatal nañ ko bokk ba ku ci ne fa nga ne nan ko fa defee rawatina kër Sëñ Tuubaa yi mu fekk nu ci kër Sëñ Tuubaa fekk nu am kër Sëñ Tuubaa waaw te sëñ Ablaat mi amal kër Sëñ Tuubaa yi de dëni bu ñuy wax dëkkub diw soo fa demee war ngaa mën nañ ne ma ni këram a ngi nii waaw ci la amaloon daanaka kër googee ci résidence bu Seexul Xadiim waaw
kon Touba Pego buñ koy wax Touba Pego yaakaar naa ni bu amee kër sëñ Touba wàcc na mbaa dimbali leen ko la ma doon wax ca ba ñuy waajal délégation sëñ Bass sëñ Abdou Khadir la ma waxoon ci kër gii ci kër sëñ Touba damaa wax am nañ kër sëñ Touba danoo bëgg fu kër sëñ Touba di yegg ci ngërëm ak sell yu ni demee nanu ko am ba ma koy wax du caagee ne dañuy ñëw dinu tabaxal ay néeg dafa jàll loolu ndigal lii nu wàcc ci nun ñu defe ko fii ci kër sëñ Touba war nañoo jàpp ni loola ak nangu la waaw fii nag du kër Mamadou Ba du kër Aliou Ndiaye du kër sëñ Lamine Sall ñu kër sëñ Touba dëkk bi bu amee consulat murid yi suñu amee consulat nga xam ne ku fi dugg raw fii man su ma dawee su ma jaaxlee sama kër bu may daw fii lay dugg waaw fii lay dugg waaw kon nanu góorgóorlu def fii suñu départ ak suñu arrivé waaw kër sëñ Touba gii nan ko def suñu départ ak suñu arrivé ni munu boolee tey mooy li nga xam ni mooy dëkk damaa wax ni fii benn bunt la waxoon naa ni dañoo gurguur tey dugal ñu ci benn barab fii sëñ Touba ko moom sange ko fii ku fi dugg jàpp naa ni mucc waaw te sama nii ma ko waxee sama làmmiñ yal nañu ko sëñ bi nangoo noonu waaw loolu moom laay wax ci xaside yi wax ko ci barab bi li may waxaat ci barab bi mooy sëñ Lamine Sall mii fi ne ñu ngi koy sant di ko gërëm am na kilifa boo xam ne damaa waxoon ni Serigne Touba du ŋàññi kenn waaye nee na nangami taalibe bu ñu dajaloo gërëm ab taalibe ne na seen di gërëm nangami taalibe nag bu ñu demee mel ne leen ci kenn sëriñ bi du mel noona ci kooku waaye da ci maam waaw ndax sëriñ ñoo amul safaan waaw kon loolu lañ koy sante di ko gërëme di wax ni daara ji def na fi loo xam ne am na ñoo xam bu dee ñoom dañuy daw wëqit ndax man jàngalekat laa du jàngale ma sax yii muy jàng waaye yee ñuy jàngale nga xam saayir la donc loolu diis na diis boo xam ne waxuma laa lii waaw ñun ñi fi jigéen nag di fi dugg ñun ci li nu mën a wax dañuy wax ni képp koo xam ne gis nañ la ngay dugg fii ak a génn ñun am nañ ci yow wóolute am nañ ci yow yaakaar ndax li ñu sëñ Saliou Touré waxoon ni sama kër ku fi dugg ren ba déwén am naa ci yow yaakaar ndax fii ab sànja doo nga fi ne fii ab sànja doo nga fi ne ab sànja waaw te man maa gisal sama bopp xale yi fi ne waxuma ne ñi fi jàngale waaye ñi fi dugg doom am na tërbiye boo xam ne ku ci am doom mu lay fréquenté sa kër waxal ba xam ndax am nga ci moom loolu nag xarit ndax amoo ci moom yaakaar xam naa ni du la sonal ci defal ma nangam du la ni xiif naa du la ne mar naa du la ne rafet la ndax am nañu ak tërbiye fii maa fi dugg di leen gis ñuy liggéey ba guddi di maçon te ay jàngkati école lañ moom mi am na ñoo xam ni moo leen orienté ñu dem ci ay dëkk dafa jàng ba am baccalauréat te am na ñoo xam ni fii lañu ne nekk ak seen ndey ak seen bari def yaay def jox ci ñeex bi mënuñoo am sax bërëb ndax moom sëñ Tuubaa ko ci wóolu moo tax mu indi ko fi sëñ Tuubaa ko fi waaw kon loolu dañ koy sant di ko gërëm ci loolu moom xamal nañu ne fi mu ne ci daara ji am na fukki ndongo ak benn yoo xam ne mën nañu wàcc nañu alxuraan yoo xam ne mën nañu leen seen di tudd maram Jaañ ci la bokk Jaara Jóob ci la bokk Baay Laat Waaj ci la bokk Mandiaye Jóob ci la bokk Moussa Thiam Góora Sarr Maam Mbay Njaay bu Tuuba Baay Mor Samb bu Tuuba Ndey Faatu Waare Fallu Fall moom Dakar la bawoo Taala Jóob am na ci ñett ñoo xam ni li leen tee wàcc mooy dañoo ne ci examen moo leen tee waaye am nañ yaakaar ni buñ ca jógee loolu dina mën a jàpp juróom sax lañu Anta Diop Ibra Dieng Balla Diop Moussa Ndiaye Ndeye Fatou Ndiaye
xamal nañu ni Baye Laat waaj yàlla dogal na fii la nekk ci daara ji fii la jànge wala fii la mottaleem njàngam fii lañ ko tërbiya ba dem na def entrée en sixième certificat d'études entrée en sixième réussir na ko ci encadrement daara ji Baye Mor Samb su ma juumul wax na ma ni naafila gi ñuy def gub kaamil gi moo ko doon defal xale yi fii ci daara kon loolu am na solo waaw kon loolu it ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan sunu borom yokk tawféex yi ba li mu yéene ci daara ji mu man koo wéyal insha allahu taala la ca des mooy li sëñ Aliou doon wax ci sunu wàllu taalibe noonu ñun de diglewul ndax xamuñu lu ñuy dig terewuñu ndax xamuñu bay tere kenn waaye dañoo wax ni nanu ànd góorgóorlu soññ sunu bopp gën a am jom gën a gore loolu nag maa ngi koy tibbee ci waxi sëñ Muntaxa ci tabaski gi jàpp naa ne am nañu ko teew dafa wax ni góorgóorlu ak am jom dina taxam pëstéef pëstéef nag dañ koy dimbalee ni kon pëstéef kenn ci jël taxas kenn diw am na pëstéef ak diw amul pëstéef loolu moom mbirum suñu borom te nag pëstéef ragal naa ni képp ko ne am nga ko ba nga gis sa bopp boo tur da nga ko ñàkk waaw ndax Cheikh na dañu ne taalibe bañ ko ne lu ñu taalibe dañu bis boo ko yëgee ci sa bopp ñàkk na waaw mu wax ni Cheikh na wax ni mbir mi ku koy yor ku defee ni yaa ko yor wëccël sab gàll ku defee ni yaa ko yor wëccël sab gàll waaw mbir mi kenn dong la rek dong njaag dong nga ko yor keneen ñëw lu ci am njaaga la ko dimbali waaw kon nañ góorgóorlu bu baax Touba People nag war nañoo ak taalibe moom yàlla mën nañu ci dimbali ndax moom dong lanu nàmptal moom dong lanu xam leneen lu nu def dañu ko jëggaani waaye xamuñu loolu ndax fii nun noo maase bi ñuy créé dëkk bi ñëpp ñoo maase fii amul ko am alal amul ko rafet amul ko ñaaw amul dara waaw ñun ñëpp ñoo maase ci way bi suñu borom dimbali nu ba tey ji lépp jàpp waaw li ci des mooy nangu ak wóolu ak gëm ak nangoo xidma nangoo addiyal boo jiitalee bëgg gi ba pare loolu dong jàpp naa ni moo fi waaw ndax lii ñuy daje tey sunu waajur yi ci ay taatu garab lañ ko daan daje ku mel ni sëñ daam bu fi masaa ñëw ci taatu garab lañ koy dalal woo ñëpp ñu ñëw ak fu waay mën a yaakaar waa kër sëñ mu dem waa kër sëñ Isaa Baay Faal yi Mbàkke fu ne ñu ñëw looloo nag moom la ñuy wottalee kër sëñ Tuubaa bi waaw kon nañ ci góorgóorlu bu baax am na ñoo xam ne amaana lii am na lu leen ci ump waaye lu leen ci mën a ump lu fi mën a ne jëf doo nga ko fi def jëf doo nga ko fi def jëf nag du tuuti jëf du rëy la ca am solo la sell rek waaw waaye kër sëñ Tuubaa gii de war naa doon suñu ndam war naa doon suñu tiital war naa doon suñu yaakaar ndax li nu wër lépp bariwu fi de kër sëñ Tuubaa gu mel nii bariwu fi de ci li nu wër loolu rek laa mën a wax ndax damaa maam ndax ku mu neex sax sa këru bopp nga tuddi ko kër sëñ Tuubaa moo tax ma maam wax loolu waaw gu mel nii bariwu fi te mooy sunu sàkk ku yaakaar sëñ Tuubaa tey wala ku ñuy tuddee sëñ Tuubaa tey boo duggee ci dëkk bi war ngaa mën a ñëw fii waaw tey jii defe naa waa kër sëñ mu dem am na ko siyaar si tey waaw te am na fi ay njaboot waaye daa ñëw bu fii siyaar si waaw kon lii ñëpp lañ ko defal murid ñëpp lañ ko defal waaw ba tax na bala maa jox sëñ daam te loolu laay mujjee bala ma koo jox dina am lu ma ci woote loo xam ne damaa bëgg buñ ca tolloo
lu waay barkeelu mën a barkeelu ci daara ji mu def murit nag xam naa ne du jeexal waaw fi mu ne nii xaalis yaa ngi ci poos yi waaw kon bala maa daaneel sama kàddu jarul nag ngeen di ma engagé xaal leen rek ba ma laaj waaw sëñ Daam nag moom laay xaw a mujjee li ma ci wax lenn ah lu mën a xew jataayu murit bu ne am na kilifa loolu moom dañ koo baaxul waaw kilifa nag ci yoon wi sëñ Tuubaa moo koy def ba tax na ñu ngi wax jëwriñ naan président man jëwriñ laa d'accord xam nga lu tax ma d'accord ma président day falu ak a fulli président dañ koy wateel waaye jëwriñ kenn du ko wateel waaw ndax yoon wi am na dee bu ñu comboñ amul dee bu njëkk bi amul ko muy démocratie amul ci yoon wi dee bi ñu comboñ mooy ndigal yoon wi ndigal la am na ñoo xam nag dañuy jaawale démocratie ak ndigal yoon wi amul wax sa xalaat bu amul fu mu yem comme ni ñuy def ci rajo yi wax sa xalaat bu amul fu mu yem amul ci yoon wi nag am na wax sa xalaat boo xam ne boo ko waxee ba pare kilifa gi day jël décision waaw sëñ Blanc dafa wax ni ay nit lu ñu bokk dañ koy diisoo waaye bu ñu diisoo ba noppi nag kilifa gi nag mën naa décider waaw yoon wi amul démocratie ndax démocratie day xew yi loolu sëñ Moustapha Saliou moo ko wax ba mu demee Istanbul journaliste ba di ko laaj bokk na ci yi mu ko laaj am na yu bari yu mu ko laaj ba laaj ko Touba nuñ koy moom mu ne Touba li ci yéeme mooy kenn bëgg koo moom waaw xam nga lu kenn bëggu la moom kenn bëggu ko jóg da ngay dem ba sës ci waaw kon yoon wi ni ma ko doon waxee amul démocratie amul am naa mbooloo maa ëpp mbooloo maay wat loolu amul ci yoon wi dëgg ci am dëgg nag amul dëgg bu góor amul dëgg bu jigéen amul dëgg bu weex amul dëgg bu ñuul dëgg dong la te sëñ laa da doon wax ni ku may àndal ci yow ak yow ci dëgg laay ànd ak yow boo ma mënee mun ma man laa mun waaw kon dinañ ànd de nan ànd waaye ci dëgg dinañ ànd de nan ànd waaye ci sëriñ bi te sëñ Moustapha Saliou sëriñ ci dafa wax ni ñu ngi wax topp sëriñ bi waaye nee na da ngaa war a weesu loolu ne sëñ bi da ngay dugg ci sëriñ bi ndax looy topp lu ne mën na laa raw mën ngaa des ginnaaw waaye loolu ci biiram fu mu jëm yóbbu la fa waaw kon nanu góorgóorlu bu baax ne foofu nanu am jom ni ko sëñ taxaa waxe nanu gore fi may daanele mooy sëñ Dame Bousso yi laay wax dama loolu am na wax naa ko am na lu ma wax ci moom am na fu ma ko waxee sëñ Saliou Touré yàlla ko suñu borom gën a yokku wér ba mu gën fi yàgg lool ànd ak wér diwaanu Anwaar bii nga xam ne moo nekk nii moom laay wax moo nekk nii sëñ Saliou Touré moo la ko sampal sëñ Saliou ñëw na fi ngénte ñëw na fi ceet ñëw na fi cant dimbali na fi nit lu ne def na ko fi booloo gii muy booloo moo na ko sant bu wér a wér amul xejj amul seet sëñ Saliou Touré damay wax ni damaa mas a toog kër Ablaye Yàqin kër sëñ Ablaye Yàqin benn jarbaatam sëtëm bu ñu wax Ndey Taal xale yi xam nañ ko da doon jàngale ci école bi mu invité ma siinu màggal ñu nuy bendeel am benn waay bu wax ni moom day wëllëri sëñ Saliou Touré bokku sax ci sunu yoon wi mu ne daa mas a ànd ak sëñ Saliou ba ñu jub dëkk bi guddi nee na chauffeur bi bëgg a jàdd mu ne ko jàddal ci biir dëkk bi jàll ci biir dëkk bii bu ko sëñ Touba juboon du jàdd sëñ Saliou Touré moo wax loolu ka ko doon wax xawma xamul ci dëkk bi laa dëkk àdduwuma ca waxuma ci sëñ Saliou loolu nag li ma ci bëgg a wax mooy
sunu dëkk bii du caagi nag di ràcc di indi ci sa boor du loolu ndimbal mi moom ku ne xam na ko kilifa yi liñ fi digge ñun ñëpp ñu ci bari teewe nañ sunu compagnie gone yi ñoo ko fekkul te wax nañ leen sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Ablaye yooyu defe naa histoire la yoo xam ni yàgg na ñu ngi koy raconté damaa wax ni nag man ci sama seetlu laay wax de képp koo xam ni doon nga kilifa te ñeme suñu dëkk bii man jàpp naa ni doon nga kilifa koo xam ne am nga beneen cër waaw sëñ daam bii man neexaluma sëñ daam waaye bu ko neexoon ñëw Fandène di fa woote dina woo mbaa muy woo ñeneen te dinañ ko wuy ci ndax maa mun ko liggéey waaye moom deful lool dafa ñëw ni damay ànd ak yéen liggéey sëñ Tuubaa da koo wax nag di ko jëfe te gisuñu lu ko dindi sëñ Moustapha Mbane dafa wax na jàngal alxuraan dëgg la yow mi koy jàng dëgg ngay wax waxal addis dëgg la yow mi koy wax dëgg ngay wax waaye maa ngi lay xaar ci jëf maa ngi lay xaar ci li ngay jëf boo jëfee mu safaanoo ndax Cheikh Ibrahima ni nañu leen ba fay wax bàyyi jëf waaw kon loolu la du leneen la ca desit moom suñu ndimbal la xaw ma nun suñu ndax xaw ma ndax su ndimbal la na noonu def noonu loolu nag moo tax ñu di ko sant loolu lañ koy sante di ko gërëm bis bii man na koo defe feneen man na koo defe ne mu ànd koog ñun waaw ñu ngi ñaan suñu borom dimbali ñu ci ba liñ ci sàkk ci gërëm ñu am ñu ngi ñaan suñu borom dimbali ñu ci ba moom sax bu nanu kalaame ci sëriñ bi kon loolu la léegi loolu moo tax nag mu ngi woo ñëpp mbokki taalibe bi yëpp la ñuy woo am na benn yeesal bu ñu bëgg ci ànd bi ak dëgër ngir liggéey bi ñu liggéey ñëpp la ñeel waaw ñëpp la ñeel liggéey bi ñu liggéey suñu sag la ñun ñëpp te bu ngeen ci xamul de Touba Pékou kii mooy polarisé dëkk yi ñu wër yëpp Touba Pékou ko polarisé waaw ñun bu ñu amoon problème sax ñun suñu problème kenn waru ko yi waxum naa nag ba nu amul problème waaw kon nañ góorgóorlu lu baax téye li nu am fokk kilifa yi am nañu fi yoo xam ne suñu borom moo leen ko def ñun defuñu leen am na loo xam ne dañu koo xamul am na loo xam ne bu ko ay nit mënoon a jële ko ci dëkk bi yóbbu ko ci beneen dëkk bi dañ ko def am na loo xam ne mënee su koo wax waaw te lii du luñ liggéeyal suñu bopp ku ne xam na ni sañse yeeg biiru fees yeeg terrasse yeeg liggéeyal suñu bopp suñu waajur seen néeg yi da daan wane sëñ Ablaye Fall Ndar bu masaa ñëw fii bu laajee dara buñ ko koy jox am na ñoo xam ne seen yére la ñuy jaay bàyyi Mbàkke wele ko daan jaay moom lañ tuddee Mbàkke xëy bi am na ñoo xam ne ay sabaari dugub la ñu sëpp waaw am na ñoo xam ne seen xar la ñuy yeewi ñoo doon liggéey sëñ bi fii ba dem. asalaamaaleykum wa rahmatulah.